léegi dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ni mooy la dëggee numéro 2 jërëjëf Balla Gaye numéro 2 foofu rek lañ doon xaar. ah déet. gars yi ñu doon mënta waay. waa jàmbur jërëjëf. daga. auzu billaahi mina shaytaani rajiim ñu ngi leen di sant bu baax a baax du nuyu sama mbokk mbër yi ñi fi teew ñëpp mais di jël nuyoo di ko teg suñu loxo suñu papa Père Diaw suñu papa Père Diaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu président Pape Mama ak grand pape di nuyu tamit fi ñu nekk fii moom mooy ki nga xamante ne mooy kilifa gi fi nekk mooy mu Ahmed Aïdara ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax di nuyu itam presse bi di leen jégalu ci dérangement bi parce que tey comme temps bi gàtt na lépp lu ñu def dañ ko war a gàttal parce que tey la ajuma bon man damay am ñaari points rek yoo xamante ne il faut ma souligner ko pour gars yi xam ko loo xam ne message la boo xam ne ñu dañ ko war a jàllale bon premièrement mooy sama première chose moom mooy suñu digganteeg suñuy supporters yi suñu digganteeg suñuy supporters yi il faut ñu waxtaan ak ñoom am na ñoo xam ne du ñoom ñooy feey mais dafa am luy rax ci biir te loolu di wax rax ci biir nag il faut ñu sànni leen message boo xamante ne ñoom dinañ ko mën a dégg gis nga mbër noble la mais itam supporter noble la supporter boobu nga xamante ne mooy noble bi tey lépp loo xamante ne mbër mi doxee na ko moom daf ko war a dox ngeen wax ak seeni nit seeni supporter d'accord dinañ génn wax ak ñoom suñu baat fu mu mënta yegg dinañ ko wax mais ñun tam dañ leen di sànni message man la dëgg yër man maay sànni message boobu noonu nañ gëstuwaat jeunesse bi dëkk bi metti na pour vous dire la vérité dëkk bi metti na nañu taxawaat xale yi lépp lu ñu mën a taxawoo xale yi nañ ko taxawaat xale yi ñu jàppale leen ci lépp sur tous les plans ba dëkk bi stable ñu ngi ñaan nag yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla na fi yàlla def jàmm xale yi itam ñu indiwaat seen xel xam na ne képp ku ñu jël alalam rek nañu fàttaliku ne am nañ fi sœur am nañ fi rakk am nañ fi mag am nañ fi papa yooyu dañ ko mën a bàyyi xel ñu ngi jégalu ñëpp di baalu àq ñëpp yéen journaliste nag yéen a mën a defar leen bu rafetee yéen la bu ñaawee yéen la mais ngal la ñun ñoo bokk aar bi na lépp rafet lu mu mën a rafet rek yéen mën ngeen ci jàppale mën ngeen jaay làmb sans violence am mën ngeen jaay làmb ba jaaree fa dox di sant ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi Baye Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax a baax Baye parce que def na lu rafet parce que lii la ñuy laaj lii la géej waay soxla boo gisee li nga xamante day jëmale kanam làmb taxawal ko nga doxal ko yaa ngi dégg ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ko ñaanal yàlla journée yu nekk ci kanamam yàlla na ko yàlla jàppale taxawu ko ci lépp di leen sant journaliste bu baax a baax na lépp rafet rek bu rafetee rek société bi jëm kanam vraiment merci beaucoup. jërëjëf. lan la ngeen numéro 2. guy gi ñëwal bu ko defee Alioune Seye 2. guy gi kaay. kaay di lan. génnal fii. léegi ñu déglu. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ba sant yàlla julli ci Yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax comme ni ñu koy waxee di ñaanal xalifa général Thiénaba Baye Seck xalifa général yàlla na yàlla oyofal yan bi ak bépp xalifa général yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla def di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax ku ci mel ni sumay war a saal suma gannaaw nas
di nuyu waa presse bi nga xam ne tey bi ñu wootee wuy si ngeen ñu di nuyu sunu papa Diaw mi nga xam ne mooy sunu kilifa fii di ñël nuyoo bi di ko teg ci président Pape Mama di ko nuyu di nuyu Balla Gaye Lac de Guiers Alioune Seye Sa Thiès di jël nuyoo bi di ko tax ci Gàkku comme ni ñu ko waxee di nuyu waa axlu làmb tey man ñi naan ay sama woote bi man feer la ci man parce que li tax mu nekk feer la ci man tey ku gis image bii rek soo amee looy nattable géewaay naan jubóo nañ jubóowuñu rek yow bëggoo lu rafet précisé bi ma ñëwee Njaga Doole dafa benn image bu rafet dafa jël siège bi na ma kaay toog premièrement Balla Gaye bi ma ñëwee leneen lañ doon waxtaane presse sax mën nañu koo jël Lac de Guiers waxi noppi sama Sa Thiès Alioune Seye kon ñun benn lañu ñun mbër ni mu amee fii la amee fépp mais problème mënul ñàkk ci dëkk waxuma nag sax ci ñaar ñoo xam ne ñooy ànd ngalla bu ñuy bindalate wala bu ñuy wax géewaay tolluwaay la rek équipe bu ne am nga fooy toll benn année mais ñun ñi ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi dem bi ñu wootee bàyyi li mu wax noonu du ma bàyyi ma fenn benn baat ak tontu la bu Balla Gaye waxee da ko naan heure bi laay ñëw Lac de Guiers man Alioune Seye Sa Thiès kon ñun ñëpp benn lañu dafa wax ci presse bi ne yéenay defar yéenay moo daan dama gis mu am benn vidéo bu mu dugal moo daan dugal vidéo bi ne bi diw daanoo maa fa njëkk mais du ma ko dugal jël dafa met du ma fa dem nit dafa am yoo xam da ko war di wane am yoo xam ne waru ko di wane bëgg visibilité wala bëgg tey vie wala tey bëgg ñu dégg la sàmmal yow ci li nga nekk parce que bu yàqoo yow ci ngay liggéey yéen ñu mën a defaral yéen ñu mën a protéger fépp ñi nekk ci làmb nag laa xam ko waxuma nag ñoo xam ni tey seen téléphone rek la ñuy taal am na ñoo xam ne seen téléphone la ñuy taal am nañu benn mbër waxuma ak ñooñu mais yéen ñi nga xam ne yéenay presse bi yéen laay ñaan loolu fu ngeen dematee kuy teg ci dara ci mbër bëgg a génn kàddu gu ñaaw teg ko ci Balla Gaye teg ko ci keneen ne ko du ma la jël du ma ko dugal dama la waxee ko feneen parce que tey ku soñoon jur ku mel ni Balla Gaye ku soñoon jur ku mel ni Lac de Guiers amul kenn koo xam di nga toog bañ a jur mbër koo xam di nga toog benn saison mu indi la 50 millions 60 millions nit liggéey na Europe 10 ans mënu koo am te loolu ñàkk la boo xam ni araamul foo ci dem ci dëkk yi kilifa diine ñooñu njëkk a recevoir fu ñuy dem Europe visa dañu koy may fu ñu dem dañuy xalal fi président nekk lañ fay nekk bay Bassirou Diomaye Faye bu doon ñëw fii tey Balla Gaye ñii njëkkoo ci la bokk wala kon ñoom du neex fii ak keneen kon mbër am na lu muy tekki ci réew mi ñun nag sunu gagne-pain la kenn duñ ko yàqal lii ñuy wax naan problème agression yi ñun état buñ ko jëlee sëf ñu ko pour ñu sécurité ko mënuñu ko jéemuñu ko sax ñoom ñoo ciy dugg ñu jàppale leen ci mais dafa am fu muy commencé mooy ci waajur yi nit ki boo ko yarul ci këram bu génnee nu ko neex ma noyel mais bu dee dañ laa yar sa kër jomm nga génn di jël sa paaka di agressé wala nga jël sa jaasi di agressé mais ci waajur lay njëkkee ba pare mais sa yaay wax nga ne ko xam sa yaay du xam foofu fanaan lu la neex wax su la neexee bu la rombee bu waxee nga tontu su la waxee nga wax leneen loolu bu sa doom génnee waxuma la rek agressé mais mun na def leneen na njëkkee ci waajur yi njëkkee ci doom yi léegi nag ku ci génn ba ñëw ci la ci mbedd mi buur doo ko def liggéeyam boobu muy def nag leen rek moo ci mën a dimbali sanction yu sévère nag barki démb suñu benn mbokku mbër damaa dégg ñun dañ koo teg 3 ans ma leen tuuti na 6 ans wala ñu dagg licence parce que ci ñun lañu war a njëkkee loolu non si xaaral rek tie naturel yaa ngi dégg parce que loolu ci ñun lañ ko war a njëkkee buñ ko defee benn yoon ci ñun wala ñu def ko ku sës ci Balla Gaye dégg ñu Balla Gaye wax def ko ci guy gi dégg ñu guy gi wax Lac de Guiers dégg ñu wax ñu ne kon ñuy tegu nañ ci yoon loolu mooy sanction bu sévère mais bis bu loolu amee rek ñu ne Balla Gaye jug na mi ngi ñaan keneen day bëgg a defaat loolu te ñun suñu gagne-pain la man tey jii bu ma nekkee Guédiawaye ñu reconnaître ma su may tukki ñëw ñu reconnaître ma làmb ji ci la de te ñun yemul ci man rek samay rakk ñi ngi fi lekk guñ dara ci làmb ñi fi toog fii tey am nañ tur mais lekk guñ dara ci làmb mais tey lii buñ ko yàqee ñoom fuñ jëm te buñ ko artuwul day jëm kanam day jëm ñun man dama na ñëw naa Arrêt Dial Mbaye fii bi ma Alioune Seye di daan 5 secondes fii Arrêt Dial Mbaye Balla Gaye laa fekk mu toog muy bëre ma ñëw tiim ko ma ne ko booy damaa bëgg a bindu ñu ne ma teen boobu teen lañ koy wax teen moo fi des ma ñëw ne ko nañ ñu boole mu ñëw xool na xanaa ngay fon mook Baye ma Ndiaye àndoon ak Lamine Golo mii tey
jour boobu noonu bi Balla Gaye jëlee final bi jour boobu Ara Dial Mbaye li fa doon am ci nit bul xam nu mu toll fii damaa juum fii marché pënd mais ñun ñoo pare àndaat bokk yoon bi dox Ara Dial Mbaye ñoo pare àndaat bokk yoon bi dox mook Sa Kajoor dër bi la woon bu jeexee ñooy àndaat bokk yoon bi dox yii kenn daaw ko dégg ba mu dégg daal tey ma dégg daal tey mais kon ana luy problème bi kon du ñun mais ñu rax la ñu rax ñu nañ leen seppi man bañ naa ko man awma ay mafia dama ko mës a contre da ngay toog benn booy naan non aléa bi loolu moo njëkk indi problème bi dëngal làmmañ wi non mafia bi lii bu ma la keppe ba koy kepp mais wax boobu bu ko nit déggee tey da yàggal loolu mooy logique mais kan moo mës a gis Balla Gaye signé naan bu ma la keppe aléa te champion la ci moom lañu yor mi ngi ci 200 nangam turando man waxi nopp man mos naa signé naan bu ma la keppe wala boo génnee ma linjaa la luy linjaa mais ki ngay bëril ba koo gaañ kon noo koy mayee xaalis ah mais booy ndaw yi léegi boo ci dëpp micro mu naan la boo génn aliya paata yaa bi yéen na dëngal tànk yi ah du yoon nañ rafetal kàddu yi parce que ñi seetaan ñoo tax gouverneur nag après ci digg dóom yi gouverneur dañ ko war a sant gërëm ko lam dégg ba woote mënoon naa tëj làmb ji ñun làmb am ñu soppe de la gouverneur dégg ba woote su deltuwaat ginnaawee dañ ko war a sant gërëm ko ndax doo déggoo dama ni la gouverneur lam dégg ba woote billaahi dañ ko war a sant gërëm ko ñun bëriwuñu soppe de bëri ñuy ñëw ci ñun billaahi lekk ceebu Balla Gaye lekk xaalisam mu jëndal ordonnance nga dem nga naan sama xaalis la nangam wax ko li bon te ba muy xëy yëgoo biñ koy liggéey yëgoo bi muy entraîné yëgoo mu yéene la jox la te buñ ko nee diw la mu ni noonu lii mënul nekk kon ñun bëriwuñ ay soppe kon nañ sant gouverneur jàppale ko ci li mu wax ànd ak état mu gunge ñu gunge ko bu ëllëgee nag képp koo xam ne nii ci koñ bi nga nekk jar na sax def ay dénoncement loo gis nga dénoncé surtout lamb bu amee nga jël nit ñoo xam ni say booy lañ ñu sécurité la comme li Balla Gaye wax bu kenn toogandaal ci koñ bi amul njëriñ jiitu leen ko stade taral stade bu ñëwee tàccu leen dugg ngeen si ak moom loolu bu lamb jeexee mu toog xaar comme ni mu ko waxee mu dal ngeen ñibbindoo mënul ñàkk benn agression mais kuñ ci jàpp na sévère 10 ans 20 ans 10 ans 20 ans bu ñu ko defee ñaari yoon wallaahi kenn du ko defaat parce que nit mënoo ñëw tey xaar tuuti dañuy gàttal ajjuma gee tax dañuy gàttal parce que ñun lii suñu gagne-pain la suñu gagne-pain la man lamb bu yemoon fii sant naa yàlla alhamdulilah rabbil alamin téye maison belle téye mam fa belle téye munin am naa sant naa yàlla mais tey ana sama rakk yi ah tey ku ci mel ni Thiat Dara Fall tey wala tey nga ne gàkku ana tur bi ñam yoruñu dërëm ah yoruñu dërëm mais loolu baaxul li may wax daal mooy di ko mujjee di sant promoteur bu baax ku ci mel ni Baye Ndiaye wax dëgg yàlla di sant promoteur la dëgg daa may gaañ di sant promoteur yi ku ci mel ni Baye Ndiaye parce que Baye vraiment róoram Baye non ñu ngi jégalu nag parce que boo ñu gisee mu demee nii gis nga ñun ñuy toog nii bu ñu fi toogoon tuuti kenn du dégg parce que ñun dafa am moo tax bu ñu naan jubawuñu da ngeen xamul xew gis nga bi ma woqee léegi sama bopp bi tuuti mu bënn ñun noonu la ñu mel mais nag ñu ngi jégalu ci bruit bi am parce que tamit bu ñu xoolee ci ñun ñu waxee dañu yàgg respecté wu leen mais juste respecté bien respecté nañ leen yaa ngi dégg di gërëm Baye Ndiaye bu baax nit ku baax la nit ku bëgg géejawaay la nit ku fonk géejawaay la nit ku respecté mbër yi fi nekk lañ man tëgg na ma ba ma tëggee laa goj a dégg siquma moom ay woote man noonu laa mel wax naa ko télé waxaate ko mais Baye boo toogee ak moom xam ne nit ku baax la di nuyu monsieur le maire Ahmed Aïdara sunu maire la mais sunu xarit la kenn ku ne am na lu seq ak yow di nuyu Malick Gakou sunu ferte la sunu nit la sunu futur président la ku baax la ku bëgg waa Géejawaay la kenn ku ne mos naa seq yow teranga nit nag bu la defalee teranga bu ay nit toogee boo ko waxul bokkoo ci nit ñi wala yow doo nit du ma ni sax doo gor parce que ñëpp ay gor lañ bu dee daal wax nañ ci lu ëpp ci agression bi maa ngi jégalu bu dee tamit suspension booy bi sama mbokk mbër mi maa ngi jégalu parce que loolu dama ko bëgg a njëkkee ci moom parce que exemple rek la du leneen nag parce que man sa faire comme mbër
mais nag bu ma waxul Petit Ba Fall ñu def ko 6 ans wala ñu yàq licence bi kon dañ naan ñii am na luñ mais bu ñu ko njëkkee ci moom bu ëllëgee du ñi jël nañ ci ñoom exemple képp ku fi nekk presse nag li ma njëkkee di wax su ma waxee rek am nañ nuñ koy daggee bu leen ko dagg ñun ak yéen ñun ñoo ànd yéen waa presse bi man tey bu ma bëggee wax Balla Gaye bëgg a wax kenn la ci woo mu wax waxam àgg fenn mais bu Balla Gaye doon toog rek di wax waxam du àgg fenn mais su Balla Gaye di waxee même ci biir wax ji bu juumee na ko ni Omar lii du ma ko dugal du ma ko dugal de jàppanteeg moom boo léegi ñun dinañ defar sunu li ñu nekk mooy sunu métier mii di lamb ak presse bi kenn ku ne jariñu ci comprendre nga di jégalu ñëpp nag di sant ñëpp. jërëjëf waaw. jërëjëf mbooloo mi dañoo bëggoon rek ñëpp déglu comme ni ko commencé woon di ma gaañ boo yow du dox na. Douglas yow gisoo woo baal nga ma gàpp kaay kaay. ma toogal espoir yi ku mel ni Diatta Daouda Fall ak xale yi nga xamante ni si ñoom la ñu moromanteel ñu bëggoon rek ñëpp déglu comme ni ngeen dégloo Balla Gaye dégloo ko Lac de Guiers dégloo ko Pape Mamba nañ ko dégloo Ibou Seck ndax moom moo mën a wax ak xale yi voilà bismillah gars yi ñu dégluwaay. salaamaaleykum maa ngi nuyu assistance bi yëpp di nuyu le premier magistrat de la ville muy Amine Aïdara di nuyu Malick Gakou di nuyu suñu président Pape Mama Fall di nuyu Baye Ndiaye di nuyu waa Guédiawaye gi yëpp di nuyu ténor yi ñu toogal di nuyu ñu nekk salle bi yëpp ak mbëri ndaw yi nga xam ne ñoom laay waxal ñoom lañ jox